salaamaaleykum mbokk élevage mbokk éleveurs yi nekk ci département de Dakar yëpp tey nag dañu seet un grand champion le champion du millénaire bergerie du millénaire Grand Lamine voilà ñu fekk fi nag benn maal bu doy waar muy doomu Bagdad super bag voilà ànd ak vraiment membre bureau organisation Fodak ñu ñëwoon seet si grand mais grand loo ñu mën a wax ci maal bi ak nan lay waajee Fodak. doomu champion la. waaw. mu andi ay qualité de champion aussi. amélioré papa bi sur beaucoup de choses. donc su ñëw foire ànd ak ay doom day jiitu doom yi dox. incha allah mais grand daaw. parce que foire bi passé. waaw. rawoon di si benn star bu ne woon sama côté. waaw nëbbu ma jant bi. nëbbu la jant bi. waaw moo tax daal fi mu toll na nga mer ngeen bu pare pour ñëw rayante. ren moom je vais pas me laisser faire. incha allah et puis wax leen dara nag. waaw. ñi nga foire yëpp yàgg na am ay parrain. waaw mais parrain wu ren bi moom. waaw dama jéggi daaw d'accord kon. kon daal grand on se donne rendez-vous foire départementale Fodak du 22 novembre au 1er décembre. terrain HLM. incha allah kon daal mën nañu xaar ci super bag daal mu daaneel machine bi daal yëngal ko. super bag buy ñëw. waaw. non est-ce que Youssou Ndour da ko gunge. kon suspense ku bëgg xam daal lu muy. gars yi ñëwoon ay 4 heures du matin ban bii paase heure laay ñëw. jeex na tàgg ko ñu joxante rendez-vous HLM.